نغي سانتا يالا سبحانه وتعالى دي جولي سي يونت بي محمد صلى الله عليه وسلم دي نيان يالا مو نانغول ني نيغي لين دي ندوكيل بي نين ويو ووت يالا بي باسكو ني نكو و باري نانيو واي ني نك سي بيتي نيو ني نيو اوب يالا سبحانه وتعالى دافاني بو besu aljuma bo waxtu bi joté lepp li ngén japon baye len ko ngén dem juma waye juma yi niñu baré ak niñu fessé bu ngén sété ñi nek ci circulation té amuñu ngant ak ñi nek ci sen liggéeyu kay ak ñi nga xamné nekuñu ci dar na ñom soralé wuñu ko kon yowmi yalla baxé nga baye ci xel nga daal ñew kon nga sante yalla subhanahu wa ta'ala ci loolu loolu ngénel bu reuy la motax ñu leen di ndokal ci lool leneen li mbokk yi ñetti ay yoyu nga xamne yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam mom la doon ubbe lepp lu am solo ci dundam ak diinem mo ñetti ay yoyu ñu wax am nañu bari dañu wax ne ay julit lañu mais ay yi duñ ci jaar ay yi duñ ci jaar mu duñu wax mu inna أصدق الحديث كلام الله حديثي وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أم نيغا خامنا اي جديد لاني دونو جار تي لي خطب الله بوركو باسكو نيوم تي سين بوب نيو غنا خامنا نيكوني تي سنة يونتبي محمد صلى الله عليه وسلم وا باري نيو تروب kon ñi nga xamne ñu ngi tewlu li diko répéter diko jema deug diko jema dund nañu sante yalla subhanahu wa ta'ala ci lool wa bu loolu passé kéro waxon nañu fi yonante bi mo gaddaaye makka ñew al madinatul munawwar nit ñi diko téru ku nekk di ku bëgg gis han ci soxla bi tax bëgg nako gis waxo nañ ko mel Abdullah ibn Salam mi nga xane mo ne kon foore yahudi jamono joju bala mo tuub mo ne bi mu degge ñu naan yonante bi ñewna yonante bi ñewna ma daadi and ak nit ñi ma rir ndob pour ma gis ko am nañ yalla may ilmul farasa wala ilmul qiyaf xam nga ilmul qiyaf ci xam xam arab yi la bokkon depuis lu jitu l'islam qiyaf ñaari branche la qiyafatu asar wa qiyafatu bashar amina xana buñ la waxe jakkare buñ la gisé rek bul sonnal sa bop waaw waxal lu la neex waye ñom dinañu xamne li ngay wax dafa deggal wala degg waaw fekk du gisane fekk du xam lu neub fekk du gisane fekk du wax lu neub amna ben hadith sax bo xamne bi hadith bi werul hadith bi dhaif la yusta'nasu bihi faqat fi hadha albab li ñi wax ne ittaqu firasatal mu'min فانه يرى بنور ربي وير وا نانغين مويت سيتلو اك ستانتان جوليت باسكو لي موي خول ديكو غيس اما ديكو سي يالا وون وا نون لو حديث بي ابا بري نون لا مير وا دا فا ام واخ سي والكي موت قيافه عصر موي نيغا خامني بو فكي جار nga fi بو فكي غودي لا بو ني ييو با غيس ساتانك فو دوغ ني генيل fo duggu ñu gennel waaw na fekk da nga sacc ay jur top Allah bi wala ci say tank nga kiko yalla na fekk sax da nga sol say dal nga tourner ko ñom dinañu xam fo nek xam ngeen amna ay ñi sante sow ak jangeen jegal mu ak bari bari nañu torop ñom buñu saccé nak dañu koy solal dal la fermer tourner ko han nak bi bu fi jaaré jëm na le yo nga def ñom jubal ni dal la pour nga yaakar ni fele lañu jaar nga top côté bobu waye ñi nga xamne lolu seen métier la même bo solé dal nga tourner ko fo duggu ñu gennal ki nga xamne yeena doon and di neubatu nga nan dang koy neubatu da nga bura bari ay ruqu rek waye fo duggu mu ne la gis na wa fo duggu mu gis na qiyafatu bashar moy bo tege ni bot bo tege nga gis ko di nga xamne ki mi ngi bok ci famille nangam mi ngi bok keur nangam waaw parce que malamihi arab yi duñ door xaar pour gis sa kanam de dedet say tiatu baram rek buñ ko gisse xam nañu han fan nga bok
amna kenn dafa teddon mom ak domam mu daldi sango sir waji rombolen tank yi fekk dafa genn wa mun in hadha min hadha wa ni tedd fi de bay ak dom la ki ci ki la genn ci baram yi rek ci xamme kay lolou xam xam wa mota abdullah ibn salam muné ma dem andak nit ñi bima né yonent bi sallalahu alayhi wasallam jak mané ma hadha bi wajhi kadhab kanam gi du kanam kuy wax luddul deug wa du kanam bo ko xamné ki du wax deug xamné yonent bi moy as-sadiqul masduq yonent bi limu ñëk wax wa madina moy liñu fi waxoon kéro enseignant yi dañu wax man karara karara waaw man karara karara kay dañu wax kep kuy wax di waxat koku moy pédagogie boko da ci pédagogie ngay wax di waxat waaw pour affaire bi sax nit ñi ki ci bayiw won xel mu baye ci xel ku faté won mu faté diko motax da ngeen gis mutashabih yu nek ci qur'an dul jeex du xaj waaw mune mom yonante bi ginaa bi mu sante yalla mune e yeen ñi na ngeen bari li ngeen di tasare nuyo afsu salam ngeen waxo nañ ko fi kero mune wa at'imu ta'am ngeen di togg di jox nit ñi ñuy lek ngeenel bu reuy mi ngi ci waxo nañ ko kero moy tax nga gaawa dem al janna bo bokale wul yalla nekulo yefer wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi llah لا نريد منكم جزاء ولا شكورا سخلو ني جرهجف سخلو ني ميرسي واو گيس نين لي سي توپ رك تي كانام فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضره وسرورا وجزاهم بما صبروا جنه وحريرا كون يال نسي يال خير مون نا نين دي جخ ني ني لك مبوكاي واو ميم بودي سخ كو گومول يال لودول سي حالات استثنائيه ko xamne ki taxawayam dafa la xasu tem di xex yalla di xex yonent bi xex diina yalla bi koku bo amé nga bañ ko jox dara mu koy doole lo bax parce que amna hadith bu ci ñew bu wër keng fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqi yow julit bi bul and ci luddul ko gem yalla bul leal luddul ko xamne ki ko ragal yalla way waji nga xamne boko le ale bu fi joge day dem di de nga day di moy ji yalla wala di xex dina koku jarul jox dar sallallahu alaihi muné na ngeen jox ni ñuy lak wa muné wasilul arham na ngeen jokk mbokk bo julle nga wor nga na taasaka dem mako temer yon te ngay dog sa mbokk do dem aljann yalla na ci yalla musa wa muné wasallu bil layl wan nasu niya na ngeen di jog guddi ngeen di julli lumu tuti donte na ñaar rakal fekk ni ñi ñu ngi nelaw bo mënon sax jog ndank bu de borom soxla nga sax boy genn pour nga japp nga saani mom bu mu ko yegg waaw mom bu mu ko yegg boko mune sax nang ko def waye nga yewu rek nga nan ah biig lu tax tay ma bidant biig dama don fanan julli kula laaj biig da nga don ki comme ça amna ñu suñu benn mbox xam nga day sax jongul xamuñ ikhlas shaytan da fay taf amon nañu fi suñu benn maggañu ne yalla nako yalla yeeram ci suñu jakk koñ beulé buñu julé genn rek mu nuyuma wana ma samarak munako muné tay dama wor muné man altina ak alkhamisa bu nak damay wor nako lol kan mo la ko laaj ah comme du woru farata kay te xam nga bu doon wéru koor duñ la ko laaj xam nañu ko da ngay wor yépp rek motax misri wa misra dañ ci def benn nukte ñu né amna ben éliman bu jité won nit mu julli bu rafet ma sha Allah légui nak bi mu selmale mu wolbati ko ci mbolo mi ben way contance julli bi jox ko lox ndokale ko waaw ñom bo selmale dañ la haraman mu ne ko jamaan ndokale ko mu ne ko ma sha Allah sa julli gi rafet na ma ajmala salatu mu ne wa ma zalika inni saim mu ne sa julli gi rafet na de mu ne te encore na ngeen xamne dama wor kan mo la laj yow waaw da nga yendu di wor lan moko yobbe da nga ci julli bu rafet ak dem moy ngistal nañ ko moy da fay yak jef nasallahu alafiya li nga sekk borom bi waaw bu ko kenn xam waaw muné wasallu bil layl wan nasu niyam lol amna di mu tek na ngeen julli gudd fekk ni ñu ngi nelaw xam ngay ko kon bur yeglu
ميم يونانتي بي سي المدينه المنوره صحابه رضوان الله تعالى عليهم ني دون سوني بيتيك نون لا ني سوني غودي سي جولي وقليل من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون سبحان الله نيوم دا نين واخ فرسان بالنهار ورهبان بالليل بيتيك اي نارو تي كاو نارو غور لا ني ياندو ديف جهاد في سبيل الله bu gudde ñu nek ay ruhban seen julli kay seen bir keur mo taxoon sayyidna umar bu doon jang baat bi dafa reuy yonent bi bi mu ñewé ci mu yonent bi nako wañil sabat waaw abou bakr baat bi dafa suuf yonent bi nako yokal tuuti mu nek réglage waaw ñi neex baat lu melnu abou musa al ash'ari yonent bi daf ko doon wax ne bu yeewo laqad utita mizmaran min mazamir daud wal ali daud yalla mayna la baat bu neex mi ngi melna baat yonante yalla daoud alayhi salatu wassalam kon loy def ci jaamu yalla ludul farata nang ko neub farata yi nak nang ko fessa ndax am ci roy wala balañ lay accuser yo do def ay farata wéru koor nak mbokk yi dañ koy téro lu bari way en résumé ñent rek lañ ci tut benn bi nañu bok ci ñi ñaan lu bari bari yalla yalla may fekke wéru koor té ñu ngi fi wér bi fi mu toll wéru koor ñewugul waye xam ngeen ay bakkan yu bari nañu dé fi fekk dañu yaakaaroon sax ñom dañu fekke wéru koor han salafu salih juroom benn wér ci at bi dañ doon ñaan yalla yalla na yalla may ñu fekke wéru koor bo wéru koor bi jéxé ñu tok juroom ñent benn wér bi ñaan yalla na yalla nangul seen wéru koor bi pass kon ñu ngi ñaan yalla ñun ñepp yalla na yalla may ñu fekke wéru koor wa fekke wéru koor di dajé ci jakkay waaw di nuyo waaw di jox nit ñi ñuy lek de nga di jokk suñuy mbokk waaw su ko dafé guddi gi mo waxal waxa nopi ñu taxaw kon sahabi ridwanullahi ta'ala alayhim kanu ruhbanan billay kon ben nañu ñaan yalla ñaar nañu tuub delu ci borom bi ak yu jot dox digënte jambi ak boromam muy def naka sudul nonu di dox naka sudul nonu di wax naka sudul nonu na delu ginaaw ci lolou legi bala wéru koor ñop waaw moy tuub waaw ñettel bi moy nañu nafarat xam xam atté koor li baxal koor li koy yaq li tax yalla nanguko lolou yeb dañ ko wara jang bala wér bi téru waaw bala wér bi téru nañ ko jang bu baaxa baax dafa bok ci yi nga xamne dañu koy téro wéru koor ci gattal dal ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla nañ yalla may fekke wéru koor buñu ko fekke yalla nañ yalla may wër ñu mën ko taxaw ci koor gi ak ci qiyamul layl yalla may ñu wërsok ñu fekke laylatul qadr yalla bo lañu ñi nga xamne dañ leen di talal tapi ci buntu bo xamne bi mi ngi tuddu rayyan kudul wor bo doon def xetu jaamu yalla yeb ku worul du jaar ci bobu buntu waaw moy tapi rouge bobu ñuy def nga xamne buntu bobu wor ka rag la hada sallu wa sallimu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi فالحمد رب حتى ترضى وصلواتك وسلامك على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى محمد وعلى آله وصحبه أيها الإخوة في الله أوصي نفسي ثانية بتقوى الله وإياكم ثم إنا يجب أن نستحضر أيها الإخوة تقوى الله في قلوبنا وأن يظهر ذلك في أعمالنا وان يتبين ذلك في سلوكنا جميعا سانت يالا بنين يون بوكاي دي نان يالا سبحانه وتعالى مو جابالي كو يالا جابالي وول دو ديم فن مو جابالي ني سي راغال يالا مو جابالي ني سي تنكو سي سانتانم مو جابالي ني سي باي تريم يالا مون نكو يالا ريك مولا سي مونا ديمبل باسكو ابليس مو دو نيلو دو ليك دو تايال امور روبو amul congé mom mi ngi ci nit ñi rek dula baye ba nga egg ci soukourage
surtout bo tolo ci sukar nga def fofu la lay jaye pour nga am suul khatim yalla nane ci yalla musa gis nga imam ahmad ibn hanbal bi mu nekk ci sukurar njabor gi wor ko def def talqin talqin ash-shahadatayn diko wa diko dicter shahada xam nga suñu yenn téré yi ci téré yu ndaw ci madhhab ma dañuy wax ku nekk ci sukurar bobu gemu daali mujj ci lam ñam la ilaha illallah da nga koy da ngay nekk di wax lolu ci wétam rek di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul way lu gëna wër lolu moy atant que mom mi ngi ak andak sagom neko waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah mom biñ ko ko waxe mune la wa imam ahmad de ku bax ko mo imam ahli sunn na ñu waxar la seen xel ñaaw am nga bo timé ku nekk ci sukurat de nga nako waxal la ilaha illallah mune ma bañ am nga kay lool da ngay tit bo xamul sabab bi yalla may len mu dadi xip bi mu xippe ñu nako ñun titon nañu torop ñu ngi lay wax waxal la ilaha illallah ra nga ne dedet mune bobu du yel la don waxal iblis mo shaytan mo taxawon fi tim di matta baramam di ko wiccax di ko wax yow aham di mo wax yow ahmad recc ngama wa mo koy wax la atank sama bakkan des na ci man recco gumal ko nit moy li ñuy wax ci ay bu ñeek biñu jangon fi leg wala tamutunna illa wa antum muslimun xam ngeen amna ben baay bo xamne bi diina bi safu ko won mu nek ci sukurat fek kok sur la won ñukay wax waxal la ilaha illallah moy wax koloban tilen de nga grand yof waaw di publicité marchandise bi mu don jaay waaw dama jox yi misal di wax ñu ngi jaay nangam nangam ñukay waxal la ilaha illallah mo mu jaar ci li nga xane mo nekkon yittem bi mu dundé and ak katana rek ba mu sedd guuy ndeysal yow ñu wax la ilaha illallah ngay nan koloban grand yof tilen xawu sallallahu alayhi wasallam demena xam nga kon lolu yalla mo koy baxé nit kaddu yi daño oyof yomb neex wax waye ko amul husnul khatima munu ci jaar amul fo yalla rek mo la koy baxé kon ñu ngi ñaan yalla yalla may ñu gudd fan ci diine bi bu yu waxtu bi joté yalla may ñu mujjé gu rafet husnul khatima moy la ilaha illa allah ashhadu an la yunanta bina man kana akhiru kalamihi la ilaha illa allah dakhala al janna ko xamne ki la ilaha illa mo mujj ci lamiñam nga dem al janna te la ilaha illa boko dundé deug ñepp da nga len di tim mu neex len mu naxar len yonante bi waxon wa quraysh mu ne len du ngeen ñew ngeen wax ben kaddu suko defé arab yeb wam top sen ginaaw xéed yi ci dess yeb ngeen tim len ñu ne ko ngane lan ñu ne wa li ma len wax Abu Jahl ci bopam mu ne ben kaddu nga wax mu ne ben kaddu mu ne laaj ñu fuk wa abik wa daadi waadu jahili yo bu de ben kaddu rek dina tax ñu domina ñep wa mu ne wax len la ilaha illa allah ñom xam nañu la ilaha illa waye ñun ñoko xamul da ngay gis koy wax la ilaha illa di dem di gisane ci la ilaha illallah fek yaramam yeb da fess del ak ay bejjen ak ay ter la ilaha illallah muy ajsul la ilaha illallah muy wokudul yalla la ilaha illallah muy yakar kudul yalla la ilaha illallah ngay ragal kudul yalla kon ana sala ilaha illallah ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala may ñu delu ci maana la ilaha illallah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.